waa asalaamaaleykum mbokk internet STV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñëwaat tey fii ci Golf Sud seet si waat fi benn kilifa gu mag bu ñu fi seet si woon fan yi muy Cherif Mohamed Cherif ñu ngi lay nuyu di la ziar. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp kenn ku si nekk ci turam ak ci sa jëmm yaa Seydi Moussa ñu ngi lay delloo ziar baay. Cherif ginnaaw bi ñu nuyoo di la ziar bu baax a baax ñu ñëwaat tey seet si la. ginnaaw bi ñu fi jógee ay fan coow li bari lool réew mi ku ne di woote ku ne di wax ndax li fi Cherif wax mu jaaxal gars yi ñu ñëwaat tey ngir mën cee waxtaanaat. Cherif li réew mi di wax mbaa egsi na ci yow. waaw am na yu ñu ci jot a dégg rek. am na yu jot a ñëw. yu ñu ci jot a dégg rek. waaw gars yi xam-xam bi nga joxe barki démb. damaa ñëw am lu ma la laaj. maa la coow li bari na lool ci réew mi surtout si sa mbokk sëriñ si. bis bu ne nga dégg ñuy coow. bon di dugal seeni wax ci ay nit yoo xam ne mën nga ni sax sa yoon nekku ci. yeewu ne nit ki day dee nit ki day accidenté nga ne loolu du xam-xamu dara. lii ñëw suba ñun xam nañ ko xam-xam la boo xamante ne xam-xamu bébé la. gars yi sonal ñu lool internet yi waa bitim réew yi ku ne sonal ñu lool ci loolu lan moo tax nga wax loolu fan nga teg loolu. waaw yaa Seydi Moussa ñu ngi lay delloo ziar encore di wax ne question bi nga posé yi tamit am nañ ñu ci jot a dégg. waaye nag alhamdulilah li ma wax keroog man maa ne gars yi seen xam-xam gi ñuy woote naan leen comme li war a xew suba ñi koy nettali ñun ci ñun xam-xamu bébé la bébé buy dooru judd encore ma répété waat ko bébé xam-xamu bébé la. mais wax jooju moo jaaxal gars yi fan nga teg wax jooju noonu moo leen jaaxal. waaw wax ji fu ma ko teg bëri na. ndaxte xam-xamu la woo xam ne ñun bañ koy jàng ñun bañ koy xam ñu bëri ci ñoom juddooguñu moo tax ma ne ñoom ay bébé lañ ñoom ñii di ko wax. te yàlla subhaanahu wa taala moo fi njëkk ñëpp moom moo bind lépp ni ma la ko waxee woon mooy may xam-xamam ku mu ko neex xataa yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo mujj ci yonent yi te nag li gaay xamul moom moo jiitu ci yonent yi moom lépp xam na ko ne patt noppi te xam-xam gu wér péng ci lañ sukkandiku ci biir loolu moo tax ñu ne ñoom seen xam-xam ay xam-xamu bébé la ñoom dañuy utiliser ay tur ay ismu di ko wax. pour di mën a xam luy xew suba. kay te ci biir alquran am na baat bu gàtt boo ko waxee rek tëddal lu war a xew suba yëpp da nga koy xam. xanaa yàlla waxu fi ne man maay ëwalu aaxiru zaahiru baatinu mu ngi ci turu yàlla yi 73 74 75 76 77 taxaw fa la ne laa ilaaha illallah man yàlla man kattu kase maa fi nekk. taxaw mu ne maa njëkk maa mujj maa feeñ maa nëbbu te lépp lu feeñ yàlla subhaanahu wa taala te am na ñu mu ko xamal te ñooñu am na si ñoo xam ne dañuy sàcc dañuy trafiqué jël fii tur tëgg ko def ay affaire jinne dem dugg ci loolu di leen ilham xataa yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee lépp dafa dagg ilham googu dafa dagg cap waaye nag am na si ñoo xam ne ñu ngi rootee ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam ci leeram te ci leer googu nag la ñuy tibbee di wax comme li ma la ko waxee rek am kilifa dafa baax. te suñuy kilifa yi dafa am lu bëri loo xam ne dañu koy aaye dañu koy aaye ci lu bëri sax loolu moo tax mais bu du doon loolu suba moo wax la luy xew. boo bëggee moo mosal la sëñ bi. waaw mosal ñu sëñ ci lu gàtt. ñu ngi jëm fan. lan moo war a xew ay janvier ci weer yi gàtt. lan moo war a xew. ci weer yi ñu jëm. weer yi ñu jëm nii. élection moo war a ñëw. gis nga làmb gi ni mu doyee waar. noonu la affaire bi doyee waar. te moo gën a tàng foofu làmb ji. daa lay wax nii. élection yi ñu jëm. waaw. lu tax. xëccoo la. waaw xëccoo la. ku nekk nga bëgg a jiite. ci lan ngir lan nguur gi du nguuru yàlla. mais sëñ bi lan ngay dénk sénégalais ci élection bi ak lan nga mën a wax tamit loo xam ne sénégalais yi bu ñu ko déggee xam ne ci li ñu jëm nii baax na ci ñun wala baaxu ci ñun wala am na danger wala amul danger. waaw képp koo xam ne. ak seeni mbokk xëccoo ñi nga xam te ne ñooy xëccoo ñoom politiciens yi tamit. waaw képp koo xam ne. ñu ngi leen ñu laaxante biir. képp koo xam ne.
yaa ngi topp politicien. wa ilaa nga koy nekk garde corps am. wa ilaa nga koy faral. na nga fagaru. te politicien bi jëmi boppam ki bëgg a falu. wala ki bëgg a faluwaat bu yeboon na def ay sarax. yàlla sutural ko. na ñaan la ci boppam. ndaxte li ma gis nii. lu doy war la. non politiciens yi sëñ bi bàyyiwuñ seen bopp quoi ñoom gars yi wax mais ñi ànd ak politiciens yi ci ñooñu loolu nga commencé laal. waaw ñooñu man ci laa bëgg nga wax ñu si tuuti. waaye ñoom ñëpp a yem. parce que kii wërsëg lay ut. kii ngi xëcc. kii di xëcc. kii day topp nit ki ngir turam. wala ngir baatam. wala ngir taxawaayam. kële politicien bi fu muy taxawee moom day taxaw pour xëcc siège bi. xataa moom mu ngi def ci boppam xanaa moom nit kase nit rek nit ci jëmmam yàlla bàyyi ko ci hasard. dama nit ku nekk am nga 12 bët loolu moo taxawee laa ilaaha illallah. muy kaw muy suuf bu la neexee nag ma wax la ma wan la boo jëlee benn ñaar ñett ñeent juróom. day ma 12. fukk ak ñaar mooy taxawee laa ilaaha illallah. li waral nit dafa doy waar maa ngi koy wax keroog nee naa la nit dafa doy waar. te yii nii yëpp ay sewandeelu yu sew la loo xam ne lu nekk mën na fa dugg te politicien bi lii nii bu siiwee ci moom day am nguur waaye ki koy topp bu fekkee xamu ko gàllankoor mën na koo dikkal mais nit ki ci jëmi boppam. yàlla du ko seetaan. mais Cherif tamit foog yéen aussi ngeen jàppale population bi ngeen dimbali population bi li ngeen di dimbalee population bi mooy c'est que yàlla may na leen ngeen mën a xam lii xew suba. ngeen wax population bi xamal leen ni leen képp ku ci topp politicien nga def nangam nga def nangam bu ko defee gars yi xam bu baax bu ñuy topp politicien nan la ñuy toppee gars yi parce que tamit man damay am benn mbokk mu doon politicien du ma ko ñàkk mën a topp. jàppale ko ci li mu nekk mais que tamit da ñuy wax loo xamante ni dinañ ci fagaru. waaw xam nga mbir bi. ku si nekk da ngay xëccoo ci gox bu fa nekk am na lu fa dëkk am na lu fa am na cosaanam am na aussi tamit ñoo xam ne waaw gox bi ñëpp xëy ñoo dëkk rek xëy dëkk fa dafa am ñoo xam ne fan la leen fekk. waaye ku si nekk ak sa nataal. kon su ma la déggee loolu secret la. secret la kon kenn ku si ne fa nga nekk boo fa bëggee dara boo fa bëggee falu. kay bàyyi. bu la ñëwee seet si nga wax ko secret bi. bu baax. te bu ko neexee nguur gi da koy jël. li muy xëccoo da koy jël. da koy jël xamul ñu sikki sàkk ci loolu da koy jël man kay maa ko. baax na loolu doy na waa de Cherif bu ñu génnee ci loolu coow li tamit bari loolu ci mbirum rab. réew mi ku ne xam na ni sëriñ sépp dañuy faj rab bari na ci bopp. keroog ñu ñëw fi waxtaan nga xamal ñu loo xam ne nee nga ñu comme rab noonu la mel maanaam nooyi bu dugg ci yow rek. nee lu ndaw la. wala mu doon benn lu ndaw rek nu muy duggee ci yow gars yi nag mu jaaxal leen lool ba ku ne di woote naan rab nan lay mën a sonalee nit te mu doon benn nooyi bu ndaw rek. te nit nga koy gis muy daanu di crise di def lu ne nga ne rab lu ndaw loolu tamit jaaxal na nit ñi loolu ñu bëggoon nga développer leen ci loolu. d'accord maa ngi ñëwaat ci wax ji ma waxoon. ma ne rab benn élément ju sew la ci doomu aadama boo noqee nga ne xaax loolu yëpp élément yu ndaw la ci doomu aadama rab noonu la mel. parce que waa bitim réew ñi si laaj ñi ñuy laaj ci lii bari na. waaw xam nga nee naa la nit dafa mat nit insaanul kaamin yàlla bindewuñu ci zéro déedéet. yàlla bindul nit ci zéro li tax mu ne ko jullil li tax mu ne ko wooral génneel asaka te asaka sarax la daanaka xajal màkk li tax mu ne ko del def ay istifaar del tudd yonent bi boo mu tuddee benn mu tudd la fukk loolu yëpp dafa bokk ci doomu aadama dafa am ay lu muy yee ci doomu aadama gi te li muy yee loolu mun na ko muccal ci lu bëri te rab dafa am fenn fu ñu koy cadré wax naa la nee naa la am na si famille yoo xam ne ay jurit lañ ñu bëri xam nañ tur yi famille Chamkhorochin Hayshun Khabirun Matayshun Kabirun ñu bëri et cetera tur yu bëri gaa yi xam nañ ko mais bu si nekk da nga am famille ni nga amee famille boo xam ne dina am doom bu dëng
am doom bu jub am doom boo xam ne day nekk ci digg bi wax junñu naa ko encore keroog ma ne la asamaan si am na suuf am na waaye lan moo leen téye ba xam ne duñ laalante muy jawti mu ngi mel ni papa yaay doom nga taxaw la baay bu bëggee dóor doom da ngay gis ndey ji day daw ne ko waxee lu tax ngay dóor xale bi ndey buy dóor doom da ngay gis baay day daw ne ko yow lu tax xale bi lu mu la def kon donc ñoom seen famille noonu la làmbosoo noonu la làmbisoo mais lu si ëpp ci doomu aadama yi dañoo war a xam ne rab du dara rab du tus ñun nag suñu mbokk yi ñoo ñu tooñ ñoom rek ñu tooñ xëy suba jël mbir bi ngandel ko ngir lan pourquoi ngir am xaalis ay waaye yéen sëñ bi yéen am leen yar am leen teggin aussi tamit am leen ëdëb te di wax nit yi dëgg te aussi tamit li ngeen di wax nit yi yàlla na yàlla dimbali ba ngeen seen làmmiñ yi ngeen wax ci lu leer parce que tey comme ni nga ko waxee keroog wax naa la nee naa la dina am ci yu may développé nit di nga ko gis ñu ne kii dafa am rab fekk amul rab cat a ko topp ak làmmiñ parfois di nga gis nit ñu ne nii loxo la moom mu jàppee ko rab di faj rab ba xëy dee te gis nañ ko fi yàggut nit koo xam ne da lay wóor ne lii du rab feebaru tubaab la te tey boo seetloo ñun sëriñ yi gaa mun nañ bind jox nit mu dem faju tout de suite mais am na koo xam ne moo gën a gaaw tey sa bopp buy métti xoolal rek sa bopp tey buy métti nga toog sa bopp bi di métti nga jël yenn garabu tubaab yi fat mu tane waaye ñun suñu garab yi da nga koy naan gaawut waaye teewul ne mënta bañ a mën a faj mais day faj mais faj bu dëgër la kii dafay seeyal mais lu koy dindi simpi dëgg moom mooy lii fi nekk waaw. waa Chérif dégg nañ loolu bu ñu ba tey ñu ñëw ci rab. waaw mbokk internet yi ñu ngi déglu bu baax li ngay wax Chérif li xew. damay gis mën nañ ni sax ba mën nañ bañ a wax sax li xew ndax fi lañ ko fekk. jigéen day nekk en état mu avorté mu yàqu. wala góor ñi nga xamante ne si dañuy tële. wala si ñi nga xamante ni si dañuy sëy lu toll ay at. kenn ku si nekk doo sentir ni da nga feebar waaye dem ci hôpital ñu ne la dara dalu la. waaye duñ mën a am doom loolu feebar yooyu rab a koy joxe wala lan la. jërëjëf Moussa yaakaar naa ne keroog loolu lañ tëboon. ci émission bi tey di nga gis jigéen muy sëy benn at ñaari at mu dem ci gynéco bi. bu fa demee ñu ne ko da nga amee fibrome xataa fibrome ay affaire rab la. waaw fibrome ay ñoom fibrome ay ñoom xeeti yu sew sewaat parce que deret bu coagulé am fu mu toog parfois mu nekk infection day muur jurukaay bi ferñeent yi bu dawee du dem waaye nag ni ñuy sikkalee jigéen noonu la ñu war a sikkalee góor parfois di nga gis góor goo xam ne ngeen baal ma ci kàddu gi sàkkara bi day gàtt mën niw bi ferñeent yi ñiy dund duñu bëri loolu itam dañ koy faj mais bu fekkee dafa am jigéen joo xam ne bu dee raba ko téye te ñu si ëpp ci jigéen yi lenn la cat moo la ñuy sonal ak làmmiñ cat ak làmmiñ ñu mu sonal bari na de. trop mais Chérif loolu foog ñu ñëw ci. Chérif cat luy lan ban solution nga am ci cat. waaw bari na. cat parce que Chérif dama gis bayre ñi may topp ci waa bitim réew yi di ma wax sa bayre bi doy na waar bari na trop ñëpp sa bayre bi la ñuy wax mais Chérif sa bayre bi sa bayre bi ak ndax bayre bi du waral cat du indi cat. waaw cat yor nañ loo xam ne cat du dañ doomu aadama. waaye lu bon li mën nañ koo dindi ci doomu aadama ba nga set mu ngi mel ni tey nga dem liggéey maçon wala ngay yëkkati ay saaku ceeb nga dem ba pënd nga ñëw dugg sa biir douche sangu ba set mu leer na la bomb nga jël nga njàmpe jël nga ndox xëpp ko sa yaram bi lépp ba set boo demee ba set nag nga ñëw sol sa yére bu set wicc nga toog nga nekk benn jantal booy leer nañ nii lañ koy dindee ci yow ba mu set wicc
léegi nag bu ñu ko dindee li set li moom la ñuy jël utiliser yokk ci li nga xam ne da lay may wërsëg xataa nit ku nekk ak sa wërsëg waaye am na si buntu yoo xam ne ci li ngay yuutu ci liñ lay dimbali loolu am nañ ko. macha allah waaw. Serigne booba léegi gars yi ngi sa téléphone yi amul jàmm quoi gars yi mbaadu nii la jot la nii la jafe. waaw nii la de. ah nii la de. ah comme ñun ñoo woote. te li ñu jot a woote dafa njëriñu askan bi la. ndax askan bi rek lañu fi nekkal. keroog wax naa la. fii ma nekk nii. solution kase. résultat tangible. xamul leen lu ñuy lënt. comme ni ko gars yi di waxee ñu ne tey tubaab bi day toog mu ne dans la vie celui qui n'essaie jamais ne verra jamais ses œuvres se réaliser ñun nañ di jéem a essayer tey xataa nit yëpp a ngi dem ci nit yëpp a ngi dem ci nit te nit yëpp benn lañ amul benn problème waaye jëfin bi waxit bi comportement bi doxin bi nañ ko seetluwaat ci doomu aadama waa kay bàyyi. Chérif foog nga ñëw ñuy touriste sa bayre bi sa bayre bi Chérif gars yi nee nañ jaaro la bu ànd ak sangat Chérif bayre bi foog nga wax ñu si tuuti quoi nu mu demee noonu bayre bi. waaw Baye Moussa bayre bi moom kaaraange la lu njëkk kaaraange la lu lay aar la bu dee mbooloo nga bëgg dala koy jox. am nañ ci ay façon boo xam ne cangat la waaye nag am na si boo xam ne jaaro la ak cangat am na si yoo xam ne ndomb la goo xam ne mën nga ko gaaw def ko ci sa bopp yow waaye teewule aussi tamit bayre bi ñun lañ lay wax na nga set sell doomu aadama dafa war a set sell di julli jaamu yàlla lépp loo bëgg dala day yomb ci yow ñun bayre dañ koy defar am na si xeet yëpp bépp nit bu taxaw ne ma lii la bëgg bayre ci lii mën a ko kaay mu ngi nii am naa ko te lu wér la voilà. Serigne ban conseil ngay gën a jox sénégalais yi ci élection yi di ñëw parce que c'est important gars yi bàyyi xel ci loolu ngay wax noonu. waaw li ma la ñuy gën a conseiller population bi. parce que wax nga ñu moom lu leer. nag jeunes yëpp jóg ci seen bopp. bu baax. li ma la ñuy conseillé waat dinañ ko laaxee waat ci biir. mooy nañ gën a góorgóorlu. nañ gën a góorgóorlu nañ gën a jaamu yàlla. gis nga Sénégal gii fii boo demee ci sous-région yi ñun ñuy jaamu yàlla kenn du ko jaamu yàlla. te jeunes yi bu ñu topp nit ngir dara bu ñu topp nit ngir ne diw nangam déedéet ku nekk am nga doole ku nekk am nga pas-pas. te li ma leen gën a conseillé mooy lan ñii ñëpp bu ñu faloo dañuy toog rek taxaw seen bopp waaye yéen ana ngeen yéen moo tax ma ne jug leen ci seen bopp parce que kii dee aaru di dépenser million ci yaramam yow la ngay dépensé boo xëyee feebar ku lay faj boo xëyee feebar kan moo lay faj xalaatal loolu bu baax moo tax ma ne jeunes yi nañ fagaru te fagaru gi ñaan yi faatiya mu ngi fi. falax ak naasi mu ngi fi aytu kursi mu ngi fi lakkat jaakum dara gënu koo gën a rëy ci kaaraange gu rëy ci kaw suuf lakkat jaakum xëy rek balaa dara di xew nga jàng ko ñett wala juróom-ñaari yoon nga jug dem yàlla dina la sutural ci lu bëri. Chérif da ngay faj yow nit ñi ku ngelaw jàpp ak lan nga ñu mën a faram fàcceel ngelaw nit ku ngelaw jàpp xanaa ngelaw ak rab wuti nañ. waaw ñoom ñëpp daanaka benn xeet gi la. ndaxte jinne ngelaw la lu lay dugg la gis nga timis bi jot nii ñoom dañuy am buntu gi ñuy génnee. boo doxee rek dañ lay jéem a mbaal. pour xool di la napp xamul loo xam ne faj ci kaw suuf dañ koy faj. bu dee faju nit rek ci nit dañ koy faj mais am na si yoo xam ne yi nag dama naan la demal hôpital am na si yoo xam ne dama naan la dama defi test ba xam lan la ma la exactement mooy door a dugg ak yow ci faj bi bu dee li nga xam ne mën nañ ko dama naan la lii mooy solution bi te boo ko defee garaaw da ngay faju ci saa si. amul sikk amul sikk
laa chaque fii. laa chaque fii laa lay wax mais nii. te traitement bi du yàgg aussi. déedéet du yàgg sëñ bi. te lépp alquran lay doon. alquran bu set wicc bu wér peng sëñ bi. loo xam ne dara du ko dindi sëñ bi dara du ko dindi. am na solo sëriñ bi kontaan nañ. jërëjëf ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax. loo kontaan nañ dan ngay tàggatoo ak mbokk internet STV yi. waaw ñu ngi ziaraatal ñëpp. di ndokkeel ñëpp. parce que macha allah émission bi ñun nii lañ koy bëggee. la fois passée bi ñu ñëwee waxtaan nañ ak yow mais mbokk internet yëpp commentaire yeeg lépp loolu la ñuy wax. macha allah bien parler te li muy wax xam-xam la. te ñoom loolu la ñu soxla moo tax ñu amaat yëg-yëgu ñëwaat set siwaat la ngir ñu amalaat beneen waxtaan. parce que ñun gars yi ñoo ñuy poussé ci li ñuy def internet yi ñoo naan ñu dem leen ngeen seetalawaat ñu diw. wala dem leen ngeen wëri diw fu mu nekk ngeen seetal ñu ko. ñoo ñu proposé ñu ñëw seet siwaat la. alhamdulilah xam nga doomu aadama bu gisee lu tëj bëtam day toog di ko nettali rek. te doomu aadama bu gisee loo xam ne te amal na ko njëriñ day toog di ko wax sénégalais yi dofuñu. fii koo fi jël jox micro mu wax li mu wax te defu ko dañ naan la kii nangam la mais ñun suñuy preuve du fii la du fii de nee naa la sous région bi Afrique ba mu daj ñaari dëkk lañ ci demut te fu nekk jaar nañ fa maa ngi la koy wax. bitim réew moom fu nekk dugg nañu fa donc foofu noonu yëpp ñu dugg dañ fay am résultat te résultat yooyu nag nit yi ñoo koy wax mais du ñun waaye nag peccum liir bu neexee da cee fekk ndimbalu. waaye juróom. loolu kese la yàllaa fi nekk rek. di dimbali ñëpp lu ñuy def lu set wicc la. te lu leer la. macha allah ala kulli xaal nee naa leen yéen internet yi ak ku ci mën a dox mag ndaw góor jigéen. ku ci mën a dox ku ci am problème yaa xam problème mu lan la boo ñu waxtaanee ñi diisoo déggante bu dee li ñu mën la dinañ la ne hey dema nga tëdd nelaw yàlla da koy def à condition ngay julli jaamu yàlla loolu dañ siy insister bu baax a baax a baax. parce que dafa nekk clé bu doy war la. te gars yi xamuñu ko. gis nga boo tëddee ba xaaju guddi rek yeew julli ñaar rakk faatiha alam nasaram faatiha ixlaas baax na loolu rek dafa am lu bëri lu muy fànk ci yaramu doomu aadama te ñun yooyu dañ koy soxla ci doomu aadama te aussi tamit nit yi dañoo war a gën a góorgóorlu. ci lan ci seeni bopp ci seeni entourage di nëbb seen secret divulguer secret yu bëri gars yi dañ koy def waaw. ci li kontaan nañ. jërëjëf. lay tàggoo mbokk internet yi. waaw ñu ngi ziaraat ñëpp ku si nekk ci turam ak ci jëmmam. di nuyu ki nga xam ne moo ñuy tette ba tey fii muy suñu baay muy suñu kanam ginnaaw suñu lépp. muy Maulana Sang Aboubacar Ndiaye. kooku suñu lépp la. ñu ngi koy ziar di ko nuyu di ko gërëm ndaxte tey li ñu doon nii moo ñu ko def. di nuyu aussi tamit imam koñ bi naay bi ak ñi nekk ci jàq ji di nuyu aussi tamit chef de quartier gi di nuyu aussi sama dëkkandoo yi ñi fi nekk ñëpp. parce que dëkk ak sëriñ daa metti de. dafa métti dafa métti trop sëñ bi. dëkk ak sëriñ moo tax maa ngi leen ñu massaw di leen baalu àq bu baax. ndaxte gis naa ni ngeen ma téye te kontaan naa si trop bu dutoon du dëgg li may def. dàq nañ ma yàgg na laa la yax nii waaye li may def nag alhamdulilah te yàlla dimbali ñu ci nit yi parce que ñëpp a gis résultat te ñëpp a kontaan alhamdulilah. jërëjëf Mohamed.